jaa ngeen jëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax di leen ñaanal jàmm di amaat mbégte jàkkaarloog suñu site bi nga xam ne moo di Aïdara TV ak A24 mbokk yi comme ni ko daan defee rek tey dafa am benn ndaanaan bu ñëw seet si benn xale boo xam ne dafa def premier combat bi passé mu andi mbooloo bu doy waar yàlla def promoteur bi tegalaatul combat yóbbu ko spécial lu jafe ci mbër te pour la première fois moo ni ma wax sa deuxième combat ñu yóbbul spécial mu di Alpha Clum nag am combat capital digganteem ak Papa Diaba le 29 janvier combat bu bëri coow ndax ñaari mbëri jot na noo def face à face ku nekk yëkkati ay kàddu jëmale ko sa morom Alpha Clum mi ngi noonu toog ak mafia bi gis ngeen mafia bi gis nga booy bi li lay dund jëlal mafia ba moom la gis ngeen booy ndaw yi xeebuñu Alpha Clum buy dem entraînement booy ñooy dem boo amee combat booy ñooy ñëw buy def open press tamit doo xam fan la xale yi di jóge te xale du topp ku yàlla defalul dara champion baa ngi noonu ñu bàyyi ko mu nuyoo mbër ñu ngi lay bëgg ñu baal nga nuyu. waaw ñu lay ziar Aïdara waaw onze billah ina waa ni yàlla waaw yàlla nañ yàlla musu si làmmiñ ak cat ak seytaane avant tout waaw di musul waat seytaane làmmiñ avant tout waaw ñun ay ndaw lañ rek waaw ginnaaw ma sante yàlla nag julli si yonent bi sant sama ñaari waaj maa ngi gërëm sama yaay gërëm sama pap samay gàllaaj waaw man ba ma juddoo ba léegi musuma dem si sëriñ musuma dem fenn sama yaay sama papa ñooy sama lépp waaw di leen sant bu baax a baax di mujj waa di santaat sama estafu koñ bi waaw sant sama estafu waa koñ bu baax a baax surtout mel sama grand frère yi waaw ba laa muy taxee ba léegi aw ma seen fay waaw di gën a maa ñi fi toog ñëpp ñoom Waly ñoom Saliou sama gaay ñoom Maam Cheikh ñoom Papa mu ndaw ñoom Khalifa ñoom Ada waaw sama gaay yëpp maa ngi bëggee bu baax ñoom Fodé waaw maa ngi bëggee ñëpp ku lim da ngay juum waaw. mais mafia bi tur bi la mafia bi. waaw bii mooy mafia baax na Thérèse bi. mafia baax na Thérèse bi noo rëkkil bi ñaari mafia nag ñoo ma dar ay dara. waaw du ñu xaadi noo rëkkil baax na Thérèse nag ñoo dar topp sama ginnaaw. waaw du ñu xaadi quoi. waaw lamb bi laamu bor la. waaw laamu bor la quoi. laamu bor la da nga jóge ci défaite bi lan nga ci jàngat. ay dara défaite bi dama si jàngat lu bëri rek. waaw ñun lamb ji passé ne amaana dañ doon demee suñuy fit demee suñuy gëm-gëm. waaw looloo ñu rey si lamb ji. waaw làmb ji joxuñu ko akam ko waa joxuñu ko wook lu mu moom joxuñu ko ndax amaana luñ duggee si làmb ji la waaw fit bu rëy te loolu amaana tamit làmb xel mu dala koy bëre. kon fit mun na la yàqal mun na la dimbali. fit mun na la yàqal mun na la dimbali. wër na Serigne Saliou. kon combat bi da nga ci jëlee leçon boo xam ne sa adversaire nekkul arbitre bu sifflé nga bëgg a profité combat bi jeex. arbitre bu sifflé laa la ma dox ci kawam duma ko daan ko. loolu laa sekk ak moom dama si jëlee xam lu bëri waaw dama si jàngat bu bëri. nga jóge ci sa premier combat yàlla def nga bëre spécial ba nga déggee ne spécial la yóbbu lan nga wax. waaw spécial bi amaana dama sant yàlla rek sant yàlla bu baax nag amaana bu loon léegi sax yàgg dañ koy bëre ndax amaana amoon nañ gëm-gëm boobu ñun ba ñuy dugg si làmb dañoo opté lu garaaw waaw ñun ay jàmbaar rek lañ bëgg a bëreel. amaana du ma ak moom ba sëñ Bamba Papa Diaba amaana du ma ak yow wax ju bëri c'est comme ma ak yow ay wax ju bëri ay demal ma ñëw daam si lu ma jóge lu ma lay ñaan te yàlla war a suuri ngir yàlla war a suuri ba arbitre sifflé dëggalal sa bopp man maay diriger làmb ji man maa lay duma maa lay daan si kàttanay borom bi. mais moom nee na combat bi laajul wax ju bëri yow nan la bàyyi ngay pokkaleeru rek bu bis baa nga ànd ak say mbokk mu duma la daan la. non loolu wax bu yàqu la rek man moom dëgg la ñu ma xam ñoom xam nañ ñun Grand Dakar lañ dëkk ñun ñaar tali benn mii nii benn tali da ngay jéggaat dugg ñaar tali jéggaat dugg benn tali jéggaat dugg aselem jéggaat beneen tali dem Fass aselem Fass kon fii nii ñun fu ñu juddoo nii tàppet mënu fee am ndax ñun waaw ñun mooy loolu noonu kenn du la wax daa am lu ñu demee nag waaw ñun ay ndaw lañ nekk si dëkk bi tarbuyu fi juddoo fi yaroo fi màggee fi defoo fi lépp paasuñu defuñu fenn Stade Demba Diop fii la laamu soqeekoo Papa Diaba def si nang rek. mais moom dafa mel daf la jël te xamul. xamuma amaana sama premier combat dama ñëw dëggal sam bopp sama adversaire nee ma bu arbitre sifflé bul daw ngir yàlla wala suuri dëggalal sa bopp ñun am na kàddu yoo xam ne boo ko waxee waaw ñun mooy loolu ay jàmbaar rañ ko waaw loolu nag moom rey moo ne ma ne fit bu rëy day tax sa làmb da nga koy yàq mais làmb naxante la nit mun na la woo signature nga ñëw si géew bi yaakaar loolu lay woo du la woo day ñëw nax la yooru def leneen. kon jëlee nga ci leçon. jëlee naa si lu bëri sama premier combat na looloo ma dal kii du ma jàppanteeg moom Papa Diaba toog nga nag sa garaaray ne yow arbitre bu sifflé dëggal sa bopp man aw ma lu may dégganteeg yow wala aw ma lu may conseil si làmb ji ma dégg ko làmb ji lu ma war Grand Dakar partout ñëpp xam nañ lu ma war jarul wax ji bëri arbitre bu sifflé ma dox ci kaw duma ko daan ko si kàttanay borom bi. mais moom nee na combat bi nii dëgg la jël nga ko moom tamit nee na xamuloo ko ndax xam nga sa adversaire. billaay wallaay tallaay làmbam benn yoon laa seetaan combat am. benn yoon laa seetaan combat am xam kii lu muy bëree te man kii lu muy bëree jaaxaluma ñun ay dara Grand Dakar dañ dëkk ñun kaa ñu jox la suñu këram ñu xeex moo ñu gën a lépp. loolu de sëñ Touba Mbacke ñun boo yorul doo ñu daan.
juddoo Grand Dakar ragal du ne ci yow. munuñu doon tàppet leneen ngay wax ñun suñu combat mujj bi déggoo booy bi yëmbal bi lu ma tagal dañuy taxaw dañuy xeex ñëwoo xeexoo da ngaa ñëw yooru man lu ma lay ñaan ngir jëmi rasulullah nga taxaw dëggal sa bopp ñi neexal làmb yi ndax spécial la. kon daa mel da ngeen di daje parce que moom nee na day dox sa kaw. loolu wax ji bëri rek ay dara billaay wallaay booy bi du dëggal boppam song ma booy bi bu ma doxul ci kawam du dox sama kaw. ah billaay wallaay talaay Papa Jaba bu la 29 yow da ngay xaañu yow da ngay xaañ yow man maa la rawale signature bii passé ñun ay jàmbaar lañ ay sportif lañ. waaw mais coow loolu noonu parce que bëgg naa nga leeru ko. waaw dégg naa yaa ko rawale lan la. non dama koy leeral signature ba mu jeexee amaana Lac Rose ak Liss ñoo doon signature. ñun ñii ñibbi tombel mouvement Grand Dakar bi yëpp daje fa. muy ñibbi booy bu ko song bu ko def loo xam ne booy dem nañ ba di ko dóor ay pôlu mbalit ak lépp. man bu ma nekkoon Kanaara wala ma nekk Defeñaa wala ma nekk leneen damay naan booy def leen ko business wala gaañ leen ko mais sama jàmbaar bopp dama bàyyi lépp. di xeex ak booy di leen saaga di leen def lu ne bàyyi leen ko maa mujjee woo sam benn booy moo juuf làmb ñi mënoon na bañ a am de maa mujjee woo sam benn booy moo juuf moo ko yeb si engrais bi moo ko yóbbu ba si rond-point bi jébbal ko alkaati yi ndax jàmbaar ren maa ko rawale maa woo booy bi moo ko yeb si engrais bi moo ko yóbbu ba si alkaati yi bàyyi ko fa léegi moom lu mu la wax bañ làmb ji yàqu amul lu muy wax ak man ndax geste jàmbaar bu ma def la ñun ay jàmbaar ren ñun du làmb moo tax sax amaana mooy loolu ñun bu dee si mbedd bi la Papa Jaba dañoo jël lépp bàyyi ko làmb la ñuy def waaw daa am ñu nekk suñu gannaaw te daa am lu jógee barki démb lu ñu def estat kon ay juumte wala ay loo xam ne ñun waruñu ko waa waaw banle Thérèse bi laa lay nekk moo nekk sama gannaaw ak no recul bi man ñooñu laa am ma fi yaa banle Thérèse ñoom Badara Kaana ñoom yaa Sekara yenn booy nekk si biir jeel bi xam nga am leen ñoom Madaar Bada ñun ay ndaw lañ ko waa ñun Grand Dakar ñun ay ndaw lañ waaw ñun boo seetloo ñun la mëru nan tey ko waa waaw bu la 29 nag day leer incha allah bu la 29 day leer lan nar a xaar Alpha Këlëm bis ba. non Alpha Këlëm xam nga rek Alpha Këlëm na ko Alpha Këlëm ñëpp xam nañ ko xam nga la moo gën a neex nga nekk si dëkkuwaay balaa ngaa dugg si làmb ñëpp xam yaay kan ñëpp xam sa capacité ñëpp xam yaay kan ñëpp xam li nga sañ. waaw kon ba ma duggee si làmb ñëpp seen xel dafa dal lan la ñuy jooy si man entraîné lekk tëdd nelaw booy Papa Jaba daa am si lu mu jógee maa la koy wax gëmoo ma bu arbitre sifflé dëggalal sa bopp maa lay song maa lay duma maa lay daan. léegi mbër yow nga ne lan la nar a xaar le 29. waaw le 29 waa Grand Dakar dama leen yore loo xam ne force dama leen koy war a fay waaw dama leen ko yore loo xam ne force la bor bi dama leen koy fay par la force maa ngi ciy woo ñëpp te di leen sàqu ñaan Grand Dakar bi yëpp képp kuy doomu Grand Dakar di doomu ñaatali di doomu aselem doomu bendali muy doomu gox bi maa ni sàqu ñaan bu baax ñun ay ndaw lañ ko waa dañuy dem pour uti ji ñun duñu ay yaafus duñu ay defeñaa ñun duñu dara ñun ay jàmbaar lañ rek ñun amaana ñun xam nga képp kuy champion di teral yaay di teral papa maa lay woo si làmb ji waaw jàmbaar nag laa woo góor képp kuy góor di jàmbaar di teral yaay di teral papa ngir jëmmi rasulullah maa lay woo ndax ñun ay jàmbaar lañ ay bañkat lañ ko waaw. ci côté mobilisation bi. naka ngeen di paree bis bi. waaw comme spécial ngay bëri te spécial moom du cuune du ko. waaw du gars yi moom xam nañ ne Alpha Këlëm spécial lay bëri tey yombul sama premier combat dama ñëw daanu waaw sama jàmbaar ndax amaana lu topp sama ginnaaw waaw moo tax sax amaana mu demee nii suñu jàmbaar sax moo ñu fa mun a yóbbu mais amaana sant nañ yàlla bu baax si defet bi jëlee nañ si xam lu bëri. daanu nga ci mais mbooloo bi nga andi ba léegi mooy yéem promoteurs yi yéem amateurs yi yéem supporters yi. non bii di ñëwaan ay dara musiba la këlëm ñëpp la. ah déggoo loolu xanaa këlëm ñëpp la. barki sëñ Fallou fépp si temps bi parcours nañ ko. waaw ñun dañoo am ay nit yoo xam ne bu dul làmb sax dañoo am ay nit spécial. bilaay walaay booy. imaam xama ko ma ko waa. imaam mooy yu ko noonu. buñ duggee si biir géew bi maa lay tirise par la force xam nga boo gis naa sa interview nag sa booy yi nga toog yëpp dañuy xaar nee na ñoom ci kaw la ñuy toog maa yow ñooy des si géew bi ngir yàlla war a suul dama la ko ñaan dëggalal sa bopp sa li ngay wax noonu man loolu da nga koy wax villageois yi ngaa koy baabul xëyr yi waaw man damay tàppaate ngay daw te loolu incha allah dama ko war a confirmer le 29 boo dëggalee sa bopp da ngay daw incha allah na si kàttane yàlla boo dëggalee sa bopp du yàgg te xam naa ne doo dëggal sa bopp booy man dama soxla ko waaw dama soxla maa ngi siy woo doomu Grand Dakar yëpp. waaw maa ngi siy woo doomu gox bi yëpp képp kuy doomu gox bi maa lay woo man Alpha Këlëm. maa ngi siy woo ñëpp di jégaluwaat nag si làmb bi passé amaana ay ndaw lañ. làmb nag mënul ñaax mënoo ñëw rek lépp sotti. waaw Olam Ndiaye nee na balaa ngaa xam xamu ni xaw laa rey. waaw noonu la demee ñu ngi siy woo ñëpp le 29 incha allah si kattanay borom ñu dem jëlee ñu ndam ni nànk dox ci kaw Papa Jaba duma ko daan ko wan na ko duma ak yow. côté jàppale bi waaw comme noonu la côté jàppale ñu ngi siy woo ñëpp Papa Jaxate amuñu safay quoi. Papa Jaxate kooku jàmbaar kooku day sonn su ñun. waaw ay dara kooku jàmbaar la.
kooku si biir jàmbaar yi la Papa Diakhaté kooku du nit. waaw kooku yàlla na ko yàlla defal jàmm quoi. Papa Diakhaté demee Papa Diakhaté war na Serigne Touba Mbacke ñu ngi si waat ñëpp. waaw ñoom Xayda Seck xam nga. waaw ku si mel ni ñëpp waaw ñoom Cheikh Mbacke kakoo ji bi maa ngi koy woo sama waa ji. noonu la demee sama yaay sama papa ba mu juddoo ba léegi musuma dem si Serigne si ñoom laay basé wu maa la koy wax. musuma dem si dara ñoom dañ ma ngeem samp ma kon dama koy dem jëli ji aw ma lu muy tiit aw ma lu may ragal. waaw maa ngi ciy woo samay mag ñëpp képp samay mag deret maa la siy woo bu baax a baax Jiiri Mbay borom États-Unis Awa Diouf Buur Sine xam nga maa ngi ciy woo ñëpp waaw Awa Saliou Gora Saliou ku lim da ngay juum soxna Xayda Seck Papa Diakhaté ñëpp mafia no recul bi xam nga mafia open bi aselem maa ngi woo ñëpp mafia Banlieue Thérèse bi ku lim da ngay juum waaw di lancer waale ma daal sama booy Banlieue Thérèse yi xam nga sama mafia bi ñoo xam ne amaana dañ ko dund budul làmb sax dama ko daw ak ñoom ko waa amaana tey jii bu doon nuyu fi sax amaana dina demee neneen waaw këlam mbërut waaw kooku du mbëru gàlle yi nii de booy mbëru réew ngay bëreel mbëru dëkk biir caaro sax dama fa bëri ay éléments yoo xam ne ñoo lay wax man maay kan yow loolu noonu boo ko amee rek war nga tëdd ba guddi xam ne ne yow am nga làmb caaro dafa am ñoo fa xam barki Alaaji Baara Fallu man dama ko géem ndax moom xam na loolu waaw moom dafa yëg ni xam ne ni dama géem loolu de booy mi ñoo ko koy wax loolu sa booy ñoo la koy wax kon yow boo tëddee ba guddi say booy bu ñu ñëw di la naan alpha këlam nii ak nii kon xam nga ne yow da nga am làmb daa am si lu ma jógee du ma juumaat dëggalal sa bopp billaay maay dirigé làmb ji maa lay duma maa lay daan bu si yàlla àndee ak suñu borom ànd ak samay mbokk ànd ak ñëpp sama yaay ñaanal ma dof papa ñaanal ma ba ma tourné gis ma fi yaa noo rigil bi Banlieue Thérèse bi bor bi gisaat booy nga xam lépp dëgg la yàlla baax na maa ngi woowaat ñëpp comme noonu rek waa di woowaat ñëpp bàyyiwuma kenn autorité yëpp ñu ngi leen di woo si làmb ji ku lim da ngay juum waaw ñu ngi si woo ñëpp bàyyiwuma kenn Alpha Gëlëm day saaku ñaan waaw day saaku ñaan ñoom Mbaye Cere ñoom Thié xam nga ñooñu ay jàmbaar lañ ñooñu amuñu seen fay waaw ku lim da ngay juum amaana signature bi mënu loon ñàkk ko waa ndax booy bi dafa ma bëggoon wax loo si biir signature bi te bëgguma ko woon may loolu maam moom ñooy làmb bu desee si biir géew mi nag lépp dina leer waaw bàyyi ñu kenn ma fi yaa jànkalaar bi Grand Dakar ñaatali xam nga Mor Sarr maa ngi koy woo bu baax a baax Mor Sarr ah président waaw ñu ngi koy woo bu baax a baax kooku amuñu fayam ay dara yow tamit ñu lay sant si lii ko waa ndax amaana yombul ñun ay ndaw lañ rek. waaw ñun fii lañ dëkk NGB mooy daw. mooy loolu ñun deret bi mooy ñor amaana nag ñun dañoo bokk si làmb ko waa wër na sëriñ fii koñu Lac Rose la fii sa tag sa koñ sa kañ moo fi xolal moo fi ñun si lañ juddoo ñun amuñu lu ñuy dellu ginnaaw amuñu lu ñuy ragal ñu si sàquwaat ñaan ñëpp képp kuy doomu Grand Dakar man Alpha Gëlëm maa lay sàqu ñaan bu ñu xool si comportement bi bu ñu xool si booy bi lu muy doxee nañ jàppale te yàlla tax ñun ay ndaw lañ te làmb la ñuy def quoi làmb nag affaire de góor la affaire de dëmm la affaire de ceedoo la affaire de fit la affaire de sañ-sañ la ñaan si biir ñun nag lépp dañ ko boole rax ko kon lépp la ñuy ñaan mooy lan dooli ñaan fii sabilillah ñu ngi ñaanaan ñëpp di dooliwaat ñaan ñëpp képp zone Toura bi maa ngi woo asalem Bendali Grand Dakar asalem Fass xam nga ay see Fass dolom boobu dama bëri ay nit ko waa dama bëri ay nit torop maa ngi si woo ñëpp bàyyi ma kenn bopp waagu ñaay mbooloo amitié karak du ko jëlee kuréel gi di dem bàyyi ma kenn jëppal libéré 4 bi yëpp maa ni woo waaw bàyyi ma kenn barki Serigne Sall di santaat sama waa koñ bu baax xale ndaw yi aw ma seen fay ko waa waaw di santaat ñëpp di sant ko suwaale tamit xam nga day sonn su ñun suwaa ngoon làmb ji yëpp waaw mooy loolu fu ne la ñuy dem fu ne la ñuy ànd jàmbaara champion la mënoon na bàyyi léppam mais defu ko ku si mel ne Amadou Ndour tamit xam nga suñu grand la jàmbaara champion la moom tamit ñu ngi koy sant ñu ngi koy fay di gërëm ñi fi nekk ñëpp waaw bàyyi ma kenn di santaat ñëpp sama booy nag ay dara damay lancer waale message quoi sama booy mafia bi Banlieue Thérèse bi sama booy amaana xam nga caabi da leen féetee ginnaaw quoi waaw boobu ba léegi grand frère yëpp fii Grand Dakar fii dafa bëri ay jàmbaar bëri ay champion bëri ñoo xam ne amaana saambere yi nii wan ñu ginnaaw ay dara saambere yi nii bëri na ay doomu Grand Dakar yoo xam ne nañ wax si ñoom quoi barki Serigne Saloum Mbacké mais Baye nañ wax si booy Grand Dakar yi ñu ngi fii Baye ñoo xam ne defuñu dara gaan ku si mel ni Madar Poda koo xam ne ñoo doon defandoo lépp amaana fekk nañ ko jaago doole fekk ko bu biir gàllem nangu lu mu yor yëpp nee ko da ngay dem jël yóbbu ko si loo xam ne amaana du njëfem kooku jàmbaara champion la moo tukulër kooku ñoo defandoo lépp ay dara mu ngi bëgg a def 4 ans si loo xam ne dañ ko fekk mu taxaw jàppee ko sesaay bu ko tëj 4 ans si ñoo xam ne laa la wax ay dara boobu ba léegi ay mboqam nekkuñu fi te Grand Dakar la defee lépp te waa gàllem kenn xamul fi mu nekk waaw ñu ngi ñaanaan waaw képp kuy doomu Grand Dakar nañ gëstuwaat booy nekk si biir yàq nañ fa ku si mel ni ñoom abu mérite xam nga ñoom abu mineur xam nga ñoom Dawda Zikoru laa gaan xam nga ñoom Kalidou bàyyi ma kenn gaan xam nga ku lim da ngay juum barki sëñ Baam ñun ñoo ko dundandoo du làmb nag moo tax ñi fàtte ñëpp
barki sëñ Saliou Mbacke ñu ngi leen di tuwaa ñu ngi siy woo ñëpp ñoom Tony ñoom tukusu xam nga ku lim da ngay juum barki sëñ Fallou Mbacke ñoom Zokom bàyyi ma kenn billaay walaay ku si mel ni campénal ñoom Kaamaan samay mag boobu ba léegi bàyyi mu ñu bëgg a yàgg 7 ans ba léegi bàyyi yokkal ñaani rek bàyyi war na sëñ Touba day baax incha allah te laamu ji ay dara du laamu kese laamu bor la laamu gox la laamu boo xam ne dama ko war a fay ñëpp spécial laay bëri te dama ko soxla képp kuy doomu Grand Dakar maa lay ñaan bu ñu xool si comportement mi ngir jëmmi rasulilaay ñun ay ndaw lañ rek war na sëñ Touba dañuy uti ji Baba Jaba le 29 incha allah dinaa la duma dinaa la daan kuy dàq ji ay ponkal ñuy daw maa ngi koy junj si ay wax boobu ba léegi tudd naa ko nag ay junj bëri mais du ma nekk di ko waxaat quoi ndax wax boobu noonu boo dul nante doo ko xam boo dul ngaaka nag waaw mooy loolu nante rek moo ko mën a xam ku dul ngaaka doo ko xam kuy dàq ji ay ponkal ñiy daw maa la koy wax ne boobu léegi waaw ngay wadal aja mi ngi noonu ko waxee Alma Këlum gars yi mi ngi noonu waaw ngay wadal may for maa la ngay junj di la tap ngay daw di dugg si ay gàll ma lay lokati sembul booy Grand Dakar amu siboor kontaan ci yéen gars yi waxal ma waaye gars yi bëree nee na ku bëgg mbayar gars yi ñu ngi fii ñun lépp la ñuy tayle lépp la ñuy jaay ñaata nga ñeme luñ ñeme teg nañu ko ay bébé léegi 500000 lépp pare nañ ay la aja mi ngi noonu kontaan ci yéen bëgg ci yéen di ñaanal ñëpp jàmm jaa ngeen jëf aja gaan mbër